borom belel Baay Laat baayu Seex Abdulaat borom belel Baay Laat 1914 1989 juróom-ñaar fukki at ak juróom gannaaw ba mu fi bàyyeekoo moom ko tedd ki Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke génne àddunaam nag moo ngi ko defee foofee ci njaareem gannaaw ba mu génne àdduna la ko tedd ki daal di wax ni nanu ko ñaanal ndax am naa ci moom yaakaar. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko tàmbalil njàngum alquraanul karim gannaaw bi mu jébal ko Sëriñ Xamsatu Jaxate moom muy ndijaayam gannaaw bi la fa nekk ba mokkal alquraan ci loxoy Sëriñ Alxasan Jaxate. Sëriñ Maxtaar Jang Guyaar moo ko jàngal lu bëree bëri ci téere xam-xam yi foofee ci tundoo ji ci ndigalu Sëriñ Moustapha Mbàkke alkarim gannaaw bi lañ ko jébbal Sëriñ Habibu Mbàkke. moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke sos na ay dëkk yu bari ngir yar ak jàngale bokk na ca Kàddu Ballo ji Touba Belal Kàbbu Gay Daaru Salaam Bokki Barga. ci atum 1968 la daal di wuutu magam ju baax ja Sëriñ Fàllu Mbàkke ci xilaafa gi moom nag moo nekkoon ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fii ci kaw suufu. Cheikh Abdul Ahad Mbàkke nekkoon na ku dëggoon lool jaamukatu yàlla amoon fit lool tabax ay dëkk yu bare bari waaye jàng ak jàngale moo tabax daaray kaamil def fa lu yaatu yaatu rawatina du jëm ci alquraanu karim ngir sàmm noonay waajuram Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul andi Touba ay hôpital andi fa ay forage xàll yoon yi yu yaatu yaatu mu def ko biir Touba moom jàmbaar ja Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nekkoon na koo xam ni dëgg rek moo ko ñoroon waaye tegu ci suraatal mustaqim ay waxtaan yu bari nag di soññee di waar nit ñi leen delloo suñu borom subhanahu wa taala di leen xamal ni benn buur rek lañu am te mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala te loolooy moo de public Sëriñ Tuubaa di wax naan allahu jalla ahadu allahu asamadu alladi badad olaahu laysa bi walidin walam yulad walam yaxtad li cheyin man hudaahu lam yulam. inna minal mujrimina muntaqimoona yàlla bi mu ko waxee boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul yàlla it bu la naqaree war nga mën a gàttal naqar wa yëgul fen man du ma mer du ma xuloo dama bëgg nag loolu leer leen ma bëgg nag ñu wóor leen cëng ne sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom diiru li mu fi ne topp yàlla la ñuy digal jaamu yàlla la ñuy digal liggéey la ñuy digal jàpp sunu njàmbur la ñuy digal ak jub la ñuy digal ku yaakaarul du kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi sëñ Tuubaa yi moo nuy may ndamal tey moo nuy may ndamal ëllëg. atum 1989 la daal di génn àdduna moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ñu denc ko ci Touba foofa ca daare Kamil di ko ñaanal suñu bam yokk ay leeram te taas ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Baay Laat baayu Siidi ak Seexuna Amsatu ak Mustafa ak Murtala ak Moodu Maamun baayu Soxna May Laat